salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar hamaani ala maahin maal absa wa safar salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar hamaani ala maahin maal absa wa safar salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar hamaani Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Bamba wax na ni dafa am bis may dox ci Tuubaa sunu boroom daldi ne ma sa dëkk biir Tuubaa day ñaari yëf daje na fi ci yow. sëriñ bi ne ko ñaari yëf yooyu yi mu doon. sunu boroom ne ko dangaa dem ba toll ci man foo xam ne nii loo ma ñaan dinaa la ko may. suuf si nga taxaw muy suufu Tuubaa it loo ma fi ñaan dinaa la ko may. noonu nag sëriñ bi daldi wax yàlla sunu borom daldi ne ko ndax bind nga suuf suy dem aljanna. sunu borom ne ko déedéet. sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Bamba daldi ne ko dama bëgg nga defal ma suufu Tuubaa mu nekk suuf suy dem aljanna. noonu nag sunu borom daldi ne ko may naa la ko. loolu nag nduroo nag lim doon ñaan naan duyuur yaj'al yaa karimu junna anil la'iini wa duyuural janna. yow yàlla yàlla nga def sama kër yi mu nekk ab pakk ci seytaane, nga def ko it mu bokk ci këri aljanna ya. waaye nga déggaat am fu naan waj'al ilaahi maskani tuuba abad misla ismiha bi jaahi xayri man abad. yow yàlla yàlla nga def sama dëkk biir Tuuba mu mel ne turam wa ci darajey ngeen ngi bindeef. ba tey wax nañ ne sëriñ góor mag jaw mas naa yebal ñaari ndaw ci sëriñ Tuuba Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul mu jox ñaari ndaw yooyu nag ab ëmb akub bataaxal ne leen nag bu ngeen demee na ngeen dal ca kër sëriñ Masamba. noonu bañ dalee fa moom ba xamal ko ne ki leen yónni daa bëgg mu àggale leen ci sëriñ bi. noonu sëriñ Masamba daal leen di àggale ci Cheikh Ahmadou Bamba. bi ñu agsee ba teg ëmb bi fi suuf, sëriñ bi Cheikh Ahmadou Bamba daldi yóotu bataaxal bi. bim ko teqartee ba jàng ko daldi wax sëriñ Masamba nag daldi ne ko pas-pas boobu lu ci nekk. bi ko sëriñ Masamba feccee mu doon 300 dërëmi ngurdu. noonu mu daldi fecc it ëmb bi. bi mu feccee ëmb bi mu fekk fa 2 mbalaan. sëriñ bi nag daldi fopp 2 mbalaan yooyu teg ci wetam. daal leen di wax nag ne leen dem leen ca daaree sëriñ Masamba ngeen dal fa moom, des na leen woo wax ak yéen. noonu ñi dem ca sëriñ Masamba dal fa ba am fa ay fan. benn bis sëriñ Masamba dikk na leen sëriñ bi de nee na ma bu ñu jullee tàkkusaan ba noppi naa ànd ak yéen dellu fa moom. ba ñu delloo ci sëriñ bi ba nuyoog moom, sëriñ bi nag daldi na leen yéen de seen baay bi leen fi yabal wàcc na. yéen ñi mu yabal tamit ngeen dikk wàcc ngeen. dal na leen nag tey de day àllarba rekk moo tax, waaye kon ma jox leen ndigal
waaye da ngeen di dellu ba beneen yoon. ba ñu delloo ba amaat ay fan sëriñ Masamba dikkaat waxaat leen lam leen waxoon. ñu àndaat dellu fa sëriñ ba ñu àggee mu ne leen ñëw ngeen. ñu ne ko waaw. sëriñ bi ne leen ndigal liñ leen di jox ndimbal lay àndal. ndimbali nag na ngeen ko yóbbu ba ca seen kilifa googee leen fi yebal. ndigal li mooy Tuubaa googu dee dàqul ci bari bi jamono ji, waaye nag moo gën a mucc ci seytaane ci bari bi jamono ji. ndax Tuubaa googee ngeen jóge ku fa nekk te nekkal nu fa di nga texe te sa teraanga yi àdduna du aju ci sab coono. kon képp ku nekk Tuubaa te nekkal fa Cheikh Ahmadou Bamba yàlla dina la defal jàppalal ci say mbir àdduna ak alaaxira. ndax sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Bamba lislaam rekk la fi nekkaloon. sëriñ bi nag daal dina leen Tuubaa googee nag nañ ñu fay nekkalee moo di li borom bi digle lépp nga def ca la nga man, la ca des nga yéene ko. li borom bi tere nga bañ caa jëm dara ba tale di la ci fekk. ne leen nag bu ngeen demee ngeen laajte kër sëriñ Matar Penda dina leen yóbbu ca Moustapha mu dalal leen. ba tey wax nañ ne am na kilifa goo xam ne it sëriñ Tuubaa Séex Ahmadu Bamba da koo joxoon ñaari gone. booba nag moom kilifa googu noonu mi ngi nekkoon Tuubaa, waaye mu yoroon tamit yeneen ñaari gone. ñaari gone yooyu nag daal di faatoondoo ci diggante bu gàtt. loolu nag tiital leen ba mu wax yeneen ñaari des na leen nañu dem ca Cheikh Moustapha ci njaareem mu sàkkal ñu beneen barab. ñu jóge Tuubaa nag jëm njaareem. bi ñu agsi njaareem nag ñu ngi fi agsi ci waxtu jullik suba, waaye booba dafa fekkoon mu nekk guddig lay ñi xaw a tooy ba mënuñoo dugg ci jàkk ja. ñi daal di wutali nag daaree sëriñ Saaliw Mbàkke booba fa lañu dal. ba ñu àggee fekk mu fay taal ba julli ji. te moom da daan def bu jullee ba noppi ñëw ci këram di root di indi ci kër gi. fekk sëriñ bi mu jullee ba sëlmal la wax sëriñ Siré laajal ma fere ndax am na kenn ku ci am gan gu bàyyi ko Tuubaa am déet. sëriñ Siré raam ci biir sàppe yi ba mu daj gis ne amul kenn ku bàyyi ko Tuubaa mu ñëw wax ko sëriñ bi sëriñ Saaliw dellusee fekk leen ci kër ga mu ne leen di yéen deey dama leen di daal di yeggale ci sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Bamba. ndax biñ sëlmale rek la sëriñ bi doon laaj ndax amul ku bàyyi ko Tuubaa. noonu nag sëriñ Saaliw daal di dem yeggale ko sëriñ bi wax ko sëriñ bi nag daal di ne ko demal nga wool ma leen. salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar. salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar. salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar hamaani